Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ويتحقق لكل إنسان ما ابتغاه ورجاه جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq tey ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te muy ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala sunu borom moom nga xam ne mooy ku jege lool te di nu bàyyi xel di nu fuglu waxtu wu nekk suñu borom moomu nga xam ne lu ci waay da xalaat ci ñun waxuma la looy jëf waaye lu looy xalaat moo la ko gën a xam ndax moom moo ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid moo gën a jege doomu aadama bi sidiitam yi nekk ci baatam nañ koy bàyyi xel subhanahu wa taala waxtu wu nekk lim nu digal ñu di ko def te lim ñuy tere ñu di ko sori te xam ne niñ ko waxee niñ ko baaxoo waxee saa su ne ay ndigalam sunu masaalix sunuy njariñ fii ci adduna ak ci àllaaxira moo ca nekk moo tax mu digli ko te lépp lu mu tere lori adduna ak ci àllaaxira moo ca nekk moo tax mu tere ko ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam kon bu ñu bëggee jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira nanu maase ci li nu yàlla sant ñu xam ko te di ko def waaye lim nu tere itam ñu xam ko te di ko sori. mbokk yi ajjuma yii ñu weesu yàggul dara doon nañ fi waxtaanee ñaari melokaan yoo xam ne melokaan la yu baax ci yoo xam ne alquran moo ñu xamal ne lépp lu waay di def lu nga tànn ko melowoo ñaari melokaan yooyu moo ci gën mooy alqawiyu wal amin koo xam ne mën na la nga koy def loo te am na te ku jub la alqawiyul amin ku man la nga koy def loo te doon ku jub itam bokk yi man liñ lay def loo te doon ku jub mooy ñaari melokaan yi nga xam ne ni ñu ko waxee woon keroog ci ajjuma jooja képp kuy def dara rek war naa fexe ba melowoo ñaari melokaan yooyu ndax bu ñaari melokaan yooyu amee lépp lu ñuy def day mat te day sotti ca anam gëm gën a rafet ak anam gën a baax waaye saa bu ñu leen ñàkkee dara du sotti lépp ci ak yàqu rek lay mujj saa bu alali nit sànkoo saa bu ñu jalgatee alali doomu aadama yi saa bu ñu fexee ba seeni intérêt yañ nañ ca war a joti jotuñ ca ñàkk a jëfandikoo ndénkaanil suñ borom lii mu wax ne inna xayra man istajarta alqawiyul amin saa boo demee bay def lu dara na nga xam ne ku man lañ koy defloo te wóor moo ca gën ajjuma ji weesu wala ja ca ginnaawam ci lañ ci doon waxtaan waxoon nañ ne doon ku am compétence ci li muy def lu sharia laaj la lu xel laaj la waaye lu société bi laaj la te képp kuy def dara rek war naa fexe ba ñaari melokaan yooyu nekk ci moom doon ku am kattan te doon ku jub doon gi ku wóor moo ci gën a tee am solo ndax nit ki bu fekkee ne mën na li muy def xam na ko am na ci xibra am na ci mboolem xam-xam yim laaj ngir mu mën koo def waaye daa jubadi bu boobaa day xam-xamam booboog xel mu rëy maag expérience baag compétence ba lépp daf koy jëfandikoo ci di war nit ñi ak di leen tappale ak di jalgati seeni alal te loolu kat ñun ñëpp gis nañ teg nañ bët ci li xew ci réew mi ci fan yii ci loo xam ne nit ñu ñàkk a wóor bu donte am nañ compétence tam mën naa am waaye wóor moom defuñ ko ndax lañ leen dénkoon ñëpp dégg nañ la ca xew muy li nga xam ne moom la rapport bi Cour des comptes génne bu yàggut bokk ñu ñooñu bu ñu xamoon ne suñ borom am na aw tur wu tudd ar-raqib tur woo xam ne li muy firi mooy ki lay fuglu ñun ñëpp xam nañ ko mooy koo xam ne foo toll mi ngi lay bàyyi xel foo nekk ma nga faak yow di la bàyyi xel suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne dara du ko ump mooy wax ne yàlla mi ngi fuglu lépp mi ngi bàyyi xel lépp mi ngi topp lépp inna allaha kaana alaykum raqiba yàlla mi ngi leen di topp mi ngi leen di fuglu mi ngi leen di bàyyi xel ñooñu de bu ñu xamoon ne yàlla moo wax ne wa kaana allahu ala kulli shay'in raqiba lu mu mën a doon rek yàlla mi ngi koy fuglu tam mi ngi koy bàyyi xel mi ngi koy topp suñu borom subhanahu wa taala mooy kiy dajale jëfi jaam ñépp
mooy ki koy denc bu ëllëgee mu fay leen ca kenn ku nekk lam la ca war a fay. doomu aadama nag saa bu xamee tur wii bu xamee ne yàlla am na aw tur woo xam ne ar-raqib la mooy ki nga xam ne mooy fuglu moo lay topp di la bàyyi xel waxtu wu nekk saa bu ko doomu aadama bi xamee te ni muy jëflanteeg moroomi doomu aadama mu bàyyi ci xel boromam moomu nga xam ne mi ngi dend ak moom waxtu wu nekk day mujj nekk ku baax ku àgg ci darajay ihsaan ja yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis te nga xam ne boo ko gisutit moom sa borom moom mi ngi lay gis an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu innahu yaraak al ihsaan moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xamle mooy ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis te boo ko gisu nga xam ne moom mi ngi lay gis. bokk yi kuy bàyyi xel yàlla borom subhanahu wa taala xam ne am na aw tur wu ñuy wooye ar-raqib day xisaab boppam waxtu wu nekk bala moo àgg ci moom ñu di ko xisaab day xisaab boppam ngir mu woyefal am xisaabam ëllëg yawmal qiyaamati day xisaab boppam ngir buñ ko laajee mu mën am aw tontu wu jub ëllëg yawmal qiyaamati day xisaab boppam ngir bu ëllëgee mu mën a am mujj gu baax mujj gu rafet buñ demee fa kanam sunu borom subhanahu wa taala. loolu moo taxoon Seydina Omar waxoon ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu xisaab leen seen bopp seet leen seen bopp bala ngeen a àgg fañ leen di seete ndax foofu ku fa àgg dees na la seet te noo mën a def rek buñ la seete ba noppi dana am lu ciy topp. bokk yi kii bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne day xam-xam gu wóor ne suñ borom mi ngi gis lépp li nekk ci biir xelam mu di ko xalaat te jëfagu ko suñ borom mi ngi koy xam na li feeñ xam li nëbb. ku mel noonu lépp lu muy jëf day doon jëf ju teey jëf ju baax lépp lu muy wax day doon wax ju teey wax ju rafet. ku mel noonu foo ko fekk buy jëm ci ab liggéeyam da cay ànd ak mbégte moomu moo koy yëgal ne ko wala boog mbégte mi nga xam ne kuy bàyyi xel ne boromam mi ngi koy fuglu moom lay àndal ca la muy def mbégte moom moo koy soññ waxtu wu nekk muy sax ci jëfee ab liggéeyam jëfiin woo xam ne ngërëmul borom subhanahu wa taala la cay amee ak taggu moroom yi doomu aadama. ki nga xam ne mooy bàyyi xel boromam subhanahu wa taala xam ne am na aw tur wu ñuy wooye ar-raqib day fuglu boromam moom itam ci lépp lu mën a doon lu tuuti ak lu mag ngir ngëm gim ngëm ne yàlla mi ngi ànd ak moom fu mu mën a nekk. yàlla dara ump ko ak lu mu mën a doon lu mu tuuti ak lu mu rëy fu mu mën a nekk ci jamono yi ak ci barab yi dara ump ko. suñ borom moo ñu xamal ne moo ñu wax ne alam tara anna allaha yaalamu ma fi samawati wa ma fi l ard xanaa xamoo ne yàlla mboolem li nekk ci asamaan yi ak suuf si lépp la xam dara ump ko ci. maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum fu fi ñett nit dajee di déyante nañ xam ne yàlla moo leen ñeenteel. wala xamsatin illa huwa saadisuhum fu fi ñeent dajee wala fu fi juróom dajee di déyante nañ xam ne yàlla subhanahu wa taala moo leen juróom benneel. wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum lu gën a néew loolu fu kenn toogee di nas mbiram di ko xalaat ci ab xolam na xam ne yàlla mi ngi toog di ko ñaareel. waaye lu gën a bari loolu tam luñ bari nañ xam ne yàlla mi ngi ci seen biir. te lam ca teg mooy thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna allaha bi kulli shay'in alim. loolu ngeen doon nasaka xalaat ak a jëf lépp bu ngeen ñëwee yawmal qiyama suñu borom dana leen ko tegal ne leen ñu ngi nii yéen a ko jëfoon lam ca war a def ak lam ca war a defee. bokk yi di bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala xam ne am na aw tur wu ñuy wooye ar-raqib mooy jajji doomu aadama bi. mooy musal ay cëram ba du jaar ci lu boromam di tere moo koy sàmm te di ko wattu ngir du tàbbi ci benn bakkaar ci lu feeñ ak lu nëbbu ci lu jege ak lu sori. am na menn mag mu waxoon ne lépp looy bañ nit ñi gis ko ci yow boo weetee bul ko def lépp looy bañ nit ñi gis ko ci yow boo weetee bul ko def waxut boo wettuli koo de boo wettuli koo taxul ñuy wax waaye boo weetee jàpp na yow doo nga fa nekk ba tax ngay def la ngay def na nga xam ne inna allaha kaana aleykum raqiba yàlla mi ngi woon fi yow mi ngi lay fuglu mi ngi lay bàyyi xel am na ñenn ci mag ñu wax ne lépp loo nekkee ci biir di ko nëbbu rek
bis dana ñëw suñu borom solo la mbub mooma ñëpp seen ko ci kaw. kon mbokk yi nanu xam ne bépp aji jëf ju mu mën a doon ak fu mu ko mën a jëfee na xam ne mënta mucc ci fugluk suñu borom googu subhanahu wa taala amul fenn fu mu mën a dawe ba rëcc fugluk suñu borom googu. kon nit ku ne dafa war buy jëf mu rafetal jëf ja ngir mu mën caa am fayuk boromam waaye mën caa am tagguk ay moroomam. bàyyi xel suñ borom subhanahu wa taala xam ne am na aw tur wu ñuy wooye ar-raqib bu ko ñëpp bàyyee xel mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ba lépp mën a yéwén mooy yoon wi nga xam ne buñ ca jaaree kenn ku nekk da nga àgg fa nga bëgg àgg kenn ku nekk la nga doon wut da nga ko am. mbokk yi àdduna tey dafa demee noo xam ne lu baree bari dafa soppiku liñ daan nawe nit ci ay jikko yu baax ay melokaan yu baax lu ci baree bari dafa soppiku léegi ñi ngi nawe nit ci bari alal bari ay matériel. loolu moo waral nga gis ñu bari ci nit ñi seen xëy akum seen ngontu seenum xëy ak seenum ngontu dajale alal ci wépp yoon wuñ ko mën a dajalee jéem a bari alal ci wépp jumtukaay buñ ko mën a barilee duñ ca xool ndax lu yàlla yi tere la am lu yàlla gërëm la te loolu day dëggal waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem waxoon ne la yatiyanna ala nnaasi zamanun la yubaali almaru bima axada almaal amin alxalaali am min alxaram. bis dana ñëw jamono dana ñëw ci nit ñi jamono yoo xam ne ñu bari ci nit ñi duutuñ faale la ñuy dajale ci alal ndax fu lew lañ ko jële wala fu xaram lañ ko jële te ñun ñëpp xam nañ ne yàlla moom bari na ay faggu yoo xam ne dañu koo tere lépp loo xam ne tegewut ci yoon suñu borom subhanahu wa taala dañu koo tere ni ñuy faggoo alal dañu koo tegal wax ñu nag ay yoon yoo xam ne moom daf koo tere lu bari la ci alquran ya ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batil am na feneen wala taakulu amwalakum bil batil wala taakulu amwalakum baynakum bil batil. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ne koo ci xam ne am na ak tooñ gu mu ameel mbokkam fii ci àdduna mu aju ci alal wala ci ab der na gaaw dem seeti ko fexe ba jéggulu ko mbaa mu delloo ko alal ja bala moo àgg ca bis ba nga xam ne faw dana ko fay bu dee alal dana ko fay bu dee ab der dana ko fay te foofa dërëm wala diinaar bu ñuy mën a faye bor amu fa la fay am mooy nit ki nga xam ne moo doon def lu baax di ci boole di tooñ nit ñi lu baaxam loo ne la ñuy jël faye ko ñim doon tooñ bu demee ba lu baaxam jeex ñu jël bàkkaari ñim doon tooñ xëpp ko ko te loolu Sëñ Tuubaa jàngal na ko ci al jawharu nafis wa haddu taflisin lada man naqada an yaatiya shaxsu bi amalin gada ba bay dee jeex mu wane ne lu ñuy wax taflis bu dee fii ci àdduna yaakaar naa mooy ku ñu saisir lañ koy xuma mooy koo xam ne dafa ameel aw nit bor war koo fay wala fay ko jot te fayut mu yóbbu ko ci yoon ñëw nangu ay alalam ëllëg yawmal xiyaamati dafay am suñ borom ne sëriñ bu mag bi moo ñuy jàngal te fekk yonent bee ku njëkk a wax nag sëriñ bu mag bi indil ñu ko ci aljawharu nafis mu jege ñu loolu ñu xam ko muy wax ne mooy koo xam ne day ñëw ci boromam indi fa mboolem jëf yu baax ka sawmi wa silati wa salaa wa zakati yu baax yépp doon na ci def kem kàttanam waaye daf ca am yu mu ca boole lakinahu xadafa hada ba bayi de jeex doon na xas nit ñi doon na lekk alali nit ñi doon na tooñ nit ñi ci anam gu ne kooku day moom la wax ne bu ëllëgee dañuy jël yu baaxam yooyee mu daan def fayee ko ñii nga xam ne ñoom la daan tooñ ci seen alal yi ak seen der bu demee ba lu baaxam jeex ñu jël bàkkaar yi gaa ñii xëpp ko mu fees dell ak i bàkkaar ak i tooñ wala yaasu billah suñu màngu ko yóbbu ko sawara yàlla ci yàlla musal kon loolu day tegtale ne lekk alali nit lu wóor a di la fii ci àdduna lu wóor a di la fii ci àdduna ndax te lekk alali kenn li muy doy waar lekk alali mbooloo ko gën a doy waar
waa léegi lii xew nii ku ci demoon ci boromam ñoom boromam laaj ko foo jëlee woon sa alal bi wala ñu dem ëllëg yowmal xiyaamati mboolem population Sénégal 17 millions yépp taxaw ne leen jox leen ma sama àq nu ñuy def fu ñu koy fayee mbokk yi nañ jëfi li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ku ci am tooñaa ngi alal wala der ci sa diggante sa morom gaawal delloo ko ndax xamoo sa dund kañ lay jeex te bu xasee jeex te delloo woo ko ëllëg dana la indil jafe-jafe Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne benn jaam du séq benn jéegu ëllëg yawmal qiyaama dara du suñ borom daf koo laaj ñeenti yëf yi ak dundam ci lan la ko jeexal ak waxambaaneem ci lan la ko jeexal waaye alalam fan la ko jële ak bi mu ko amee fan la ko def Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax te moom yàlla moo ne ñu ne wa maa yantiqu anil hawa li muy wax waxu ko ci coobare boppam in huwa illa wahyun yuuhaa li muy wax boromam moo ko wax loo moo ne ëllëg yawmal qiyaamati benn jaam du fa séqi benn jéego dara dañ koo laaj ñeent yooyu bokk na ca alal foo ko jëlee ak bi nga ko amee foo ko def am na soxna su baax soo xam ne dafa doon dimbale borom këram ci topp yàlla ak ku ragal yàlla comme ni ko sëriñ bi mag bi bindale ni ñu ko sëriñ bi mag bi bindale ñu di ko jàng saa su ne di ko ñaan wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in soxna su baax borom këram di war a xëy di liggéey mu waajal ko muy génn mu ànd ak moom di ko bijjanti di ko gunge ba ca buntu kër ba mu ne ko waay ngalla waay ittaqillaha fiina na nga ragal yàlla ci nun iyaaka maa ngi lay wattandikuloo faggulu xaram fexeel ba lii nga ni andil ñu di ko dunde na doon loo xam ne fi mu koy jëli fu leer la foo xam la ndax kat fa inna nasbiru ala aljuuci wal atash wala nasbiru ala xarri nnaari wa gadabi aljabbaar man nañoo muñ ab xiif aku mar fii ci àdduna waaye tàngooru sawara ak merum suñ borom mënuñ ko muñ attanuñ ko soxna si da doon dénk borom këram ngir lam leen di andil ñu koy dundee mu fexe ba doon loo xam ne lu tege ci anam goo xam ne gërëm loo na suñ borom subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal mboolem julli ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.